leen a bàyyi ak son bi nii. waaw kon après loolu da ngeen di jox son bi nii quoi dëngaloo moom mooy loolu noonu. kon ñu jox leen son bi deuxième son bi. Deuxième son bi waaw kon ñu defee deuxième son bi waaw kon ñu def ci deuxième son bi nga xam. Deuxième son.
juróom-ñaari at la defar ko sàmm ci àll bi waaw comme ni ko ci 8h